étape bu mu toll lu dul ne yàlla wàqante nag moom aayab alxuraan boo xam ne daf koy xamal ne ko sa jihaad ji lépp ci alxuraan lay tege nee na bu muy génn aayab alxuraan moo wàqanteeg moom ci yaa ayyuhal lazina amanu iza laqitumul lazina kafaru zahfan falaa tuwalluhum adbaar mu ñëw ba dajeeg ñoom ñu wax ko ne ko yaa ayyuhal lazina amanu iza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun mu ñëw ba ndar ñu wàqanteeg moom aaya fo iz yamkuru bika lazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khayrul makirin nee na nag durant tukki géej gi ñu ngi naan ko yaa ayyuhal lazina amanu xaatilul lazina yalunakum minal kuffaari wal yajidu fikum ghilzatan wa alamu anna allaha ma'al muttaqin nee na bi tukki bi jeexee nag mu ñibbisi alxuraan ne ko ne wa in ta'udu na'ud mooy bu ngeen ca delloo ñu nit ñu delloo sama waajur da daan wax naan sëñ Tuubaa defut musaalama defut istislam dafa def musaalama te ñaar yooyu am na différence nee na istislam mooy ñu sonal la gajang-gajangee la nga ne waa baax na fi mu ne lu ngeen bëgg naa ko def waaye musaalama mooy ñu ne la bàyyil nangam nga ne du ma ko bàyyi ñu gajang-gajangee la nga sonn ñu sonn ñu ne la waa léegi nañ négocier waaw ñu négocier ngeen négocier nga ne leen wa in ta'udu na'ud bu ngeen delluwaatee ma dellu ca nee na sëñ Tuubaa loolu am na solo sëñ Tuubaa waxtu bi daf ñoo dab macha allah waxtaan bi jotaay bi am na solo lool li ñu waxtaanee ci demuk sëñ bi ci géej ga waaye itam li ko waral ak li ko sabab lépp ñu waxtaanee ko ma am solo lool waaye lépp tegu ci yar ak teggin waaye lépp tegu ci xam-xam itam lépp delloowaat tamit ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadul Khadim Cheikh Ahmad Bamba delloowaat ko itam cëram delloowaat ko itam taxawaayam ak abnégation bi nga xam ni am na ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ak liggéeyal ki nga xam ne moom mooy boromam ndax ni mu tuddee boppam ni moom mooy xadimu rasul xadim moom mooy koo xam ne wax dëgg yàlla liggéeyam guddi ak bëccëg muy nooyeek mu nooyeetul nekk fekk ñàkk fee nooy mooy day continuer di liggéeyal yonent bi éternellement kon yaakaar naa loolu am solo lool parce que xasidab asiru moom moo waxal boppam ci bi muy dem ci géej gi naka lañ ko jàppee woon ak tamit ñi nga xam ne ñoo njortoon ni moom fa muy jëm daf fay nekk prisonnier mu wan leen ni man duma seen prisonnier ndax man kenn rek laay nekk jaamam muy suñu borom te suñu borom moom mooy nekk jaamam mooy ki nga xam ne moo may taawul ci sama mission fépp fu ma toll fu nekk ka may liggéeyal fa mu tolloon fa ko yàlla doon taxaw man suñu borom noonu la may taxawoo boo xoolee moo tax yoonam noonu la demee moo tax ci fépp fu mu dem rek lépp luñ ko fa tegal ci gàllankoor suñu borom moom moo koy fekk moo koy dëgëral moo tax saa su nekk rek du yokkat benn yoon ndax am na koo xam ne moom moo nekk ci gannaawam kon loolu yëpp di wane ni mu mel ci suñu borom ak li mu ko jaagaloon quel qu'en soit le prix moom Serigne Touba joxe na ko ba mu mat sëkk la mu amoon yëpp moo xam ay doomam la moo xam bakkenam la moo xam lépp la tayale woon ngir suñu borom ndax ba muy dem bàyyi na ay tout tànk te tout tànk yam fi bàyyi woon mi ngi leen bàyyi ci gannaawam waaye bàyyi gi mu leen bàyyi ci gannaawam loolu dafay wane rek ni moom pare woon na pour ñàkk lépp ngir ki nga xam ne moom mooy suñu borom kon ñi ci la ciy jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wi xam-xame na lool macha allah waaw xit ma moom kontaan na sëñ Fallou kontaan na ak sëñ Yoro macha allah ñuy lay ñaanal yàlla gën a yàggal sa taxawaay yàlla sa way jur de wax dëgg yàlla xolam sedd na fa mu nekk xolam sedd na fa mu nekk yal na yàlla mottali kontaan nañ lool ci dalal la sëñ Moussa ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi ñàkkul ne incha allah bu màggal gi ñëwee danañ amaat yeneen reportage incha allah yu jëm ci màggal bi incha allah waaw kay jërëjëf sëñ Daouda ñoo ngi santaat bu baax a baax di amaan mbégte bu baax a baax ci jotaay bi ndax noonu nga ko waxee rek sëñ Tuubaa moom ak magi réew mi yëpp dafa jot ñu génnee seenum njàngale waaye lépp rek tege ci xam-xam waaye lépp tege ci teggin ndax xam-xam boo koy joxe te joxe ko ñàkki teggin kenn du ko jël ñàkki teggin it boo koy joxe te ànd ak xam-xam sax fi mu ne ña nga seqal ñàkki teggin nga duñ ko jël waaw waaye sëñ Modou Ka dama daan dégg mu naan bandi yi dëgg du ñuy ngeen di jàpp ñuy sàcc luñ lekk nee na bandi yi dëgg ay compte ñu ngi am ay compte yu bari def ci ay milliards kon bandi yi sax seen i mbir dañ ko organiser mag ñi nag dafa jot nu jàngale seen i jaar-jaar jàngale seen i mbind te lépp tege ci xam-xam ni nga ko waxee yéen it wax dëgg yàlla yéen a ngi ci bay seen waar bu baax a baax ci seen émission bi di jeunesse et religion dañ koy topp bu baax a baax muy jotaay boo xam ne wax dëgg yàlla xam-xam dëgg lay jàllale ngeen di suñu wóole rek ñu bokkoon nekk fële ci université Anta Diop ngeen di niti xam-xam seen kii bi tamit di leeral.net dañ koy suivre bu baax a baax muy kii boo xam ne day jàllale njàngaleem sëriñ bi ci lu bare dañ koy topp bu baax a baax di leen ñaanal
fépp fu ngeen bëgg a àgg daal na ngeen fa àgg di leen ñaanal ku nekk daal na des fa mu nekk waaye yéen yàlla na leen yàlla sànni ca kaw ngeen féete ñëpp kaw ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi lu ci jub rek noo xam ne yàlla suñu borom la lu ci dëng noo xam ne ñun doomi aadama yi nga xam ne yàlla ñu sàkkee njub te ñoo ko dëngal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu loolu moom moo dellu woon ci seen émission